salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu seen mbokk docteur Massamba Gueye dama jot nag benn communiqué bu jógee ministère de l' éducation nationale kenn santuma ko kenn waxloo ma ko waaye ma liir ko ci tubaab jàpp ne tey su ma jàngul woon tubaab te am ay doom yu jàng école lii duma xam lu mu ci bind. moo tax ma ne naa ko waxtaanee ak yéen communiqué bi mooy communiqué bi tere jëfandikoo téléphone portable bis ne tey ci biir école Sénégal muy école bu nguur gi moom ak école bu nit samp gone yi fay di fa jàngee. communiqué bi dafa ubbee ne njàng ak fan koy defee day barab boo xam ne dañ faa war a teewlu ba pare wormaal ko ñu seetlu nag ne yar ak i teggin moom moo fa war a jiitu te gone yi ni ñuy jëfandikoo téléphone te kenn du leen wax fii la yem ak fii la dooree day indi jeexital ci ñoom jeexital bu njëkk bi mooy xale yi bu ñu yàggee ci écran bi danañ dem ba seen xel du mën a sëgg ci dara rek yàgg ci beneen bi ci topp dinañ dem ba dañuy tàmm wéet ba dootuñu mën a nekk ak nit ñi beneen ba ca toppati mooy doonañ dem ba dootuñu am xel moo xam ne lu ñëw ñu mën koo càmbar am ci seen xalaatu bopp danañ demit ba seen wér-gu-yaram da ci gàllankoor moo tax ministère bi ci communiqué bi ma jot ne ngir élèves yi am jàmmi biir ak jàmmi biti liñ mën a def mooy fexe ba téléphone portable dootu tàkk ci biir école yi ñi ñu dénk école yi nag nanu xool nan la ñuy saytoo loolu ndax dañuy may élèves yi bu nu ñëwee ñu fay seen téléphone denc ko ndax dañ koy tëj ci ay sac ñoom ñoo xam nuñ koy defee li ministère bi wax daal mooy téléphone portable dootu tàkk te xale bu ko taal ci biir école bi parents d'élèves yi association bi ñi yor école bi ak kuréelu comité de gestion yi nañu xool ni daan yi war a toll ñu teg leen ko lii waajur yi waxtaanee leen ko ak seen doom ngeen waajal seen doom yi ne leen nag mën na leen a yàqal jàng téléphone portable xale yi ñu ngi ci carte xaalis téléphone portable xale yi ñu ngi ci seetaan yoo xam ne safaan la téléphone portable mi ngi tere xale yi am seen diplôme ndax ay tricherie kon décision bi ministère bi jël moom laa bëggoon a partager ak yéen ak kenn ku ne nag ni ñu ko déggee mooy xam ne yoon moom topp rek boo ko wàccee safaan dina la dal maa ngi leen di gërëm di leen nuyu docteur Massamba Gueye nay rafet